Tala ñoom ba tey ñoo ngi liggéey Pikine asi noonu yaa ngi Pikine kii mam non doo boole tut ma ba pare di ma eggalin non waaw dama doon eggal yaa ngi da nga bëgg a wax yaa ngi Pikine moo la may la ba ma eggaloo yaa ngi Pikine kii maanaam donc léegi mu jot de donc léegi mu jot 19h jot na nii. mais da nga am ko taw déglu la waaw. en même temps déglu la. bu fekkee mu non nga ma dem. waaw léegi ma xaaral ma taxaw déglu la waaw. ak kii alors lii naa la nuyu nga ma. fay naa la. macha allah ñu bëggoon xam ban rapport moom nga am ak borom bis bi Papa Cissé. waaw ñun nag dañoo dëkk Pikine di nuyu waa Pikine yëpp di ñaanal ñëpp jàmm Papa sunu frère la dëkk Pikine ñu dëkk Pikine mu xewle invité ñu. waaw ñu ñëw waaw jàppale ko rek te xam nga lii moom lu baax la quoi parce que weeru koor nga ciy joxe ndogu. Malaw yow dama la bëgg a récapitulation rek. waaw rek posé ma sa question kon. ak kii gaawalal rek. nee na nga coupé nee na jeex na donc léegi mu jot yow bu ma la toppee barke alxuraan kan du ma ndogu waaye ma lay yeggali nga bañ ma yeggali la. yow bu ñu fi taxee barki sa benn question rek ànd doy tukki maa ngi gërëm di sant ñëpp ku baax nga amal jàmm.